Mesdames et messieurs, chers internautes de Diaspora 73 TV SN, bienvenue dans votre émission Lilawa. Une émission pas tout à fait comme les autres, avec votre DJ charismatique. Partout il passe, on le suit, on l'envie, on l'adore. DJ Sadia in the building. Mbokki, Ramadan Moubarak, émission bu bes tak Lilawa. Ñu dugg ci askan waxtaan ak ñom, muy affaire bu nice and nice. Retane bu contane, dekk ndogu après, koor gi daldi am ci jamak salam ci Diaspora 73 TV SN avec DJ Sadia. Légui légui dañuy dem and ak gaay. Mu nek lu nexa nef bu ko kenn tardé mo gëna lenen lu ma man ti am jamono ligé la mu nek ligé warna go warna ti ki gé émission lila wax votre émission lila wax tay ma jakal ak suma yaay muy jaay youssaf yi roku jeek ji xam nga waaw ñom leen ak ñom christo yeek gonga geek ciop ji yaay ma lay xiar yalla yal nangu su yaar yaay ci Diaspora TV 73 SN koor gi yaay boy ñu koy wajal lo ci xam yalla nañ ci duggal bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdullilahi rabbil alamin yalla nañ ci yalla defal ay xéewal defal nañ ci ay tawfiq defal nañ ci lu gëna kowé suñu jort ci barke serigne bar barke serigne bar gas mère boy wor boy dog tandarma ngay dogé wala café wala ndox man ak sumay dog tandarma lay dogé dé tandarma ngay dogé tandarma bo démé ba jël tandarma bi loy wax pour dog bismillahir rahmanir rahim ya way sam alhamdullilahi rabbil alamin barke khadimal mustafa ya way sam jere jëf yaay boy lol lay wax Voilà mesdames et messieurs comme nous ngi faral di waxe ñu ngi ci émission lila wax tay nak ma ñew ci Linguère di jambaru fakk teug way ko xamanteni fader lay yew ñew ci ligéyu kayam muy ko am manam ma sha Allah soxna ci ma lay ziar na yalla nangu ziar delo la ziar lu bari bari tour bi nan la Amindoy madame Fall ñu gis ni que boutique bi ma sha Allah ci ci bari nañ fi bëpp xéx ci ci muy fi man bima gëna bëgg sax muy genre ay lafaya yu démé non yépp ngi fi waaw ma sha Allah boutique bi mom ma sha Allah lepp ngi fi lo bëgg rek bu soobé yalla bo ñëwé man nga ko fi am à des bas prix à des prix imbattables mais suñu bëgguna xam soxna suñu togal kan la lan lañu wax man la Amindoy dëkk ngaay madame Fall nek commerçante fi ci ngaay ma sha Allah dëkk di doomu dëkk bi dëkk ci dëkk bi di liggéey ci dëkk bi waaw korte gi ak ci buñu dugg ci koor gi tamit képp kuy yobbu ay tissu ci say goro wala nga bëgg xotil say famille lu rafet bo ñewul fi rek day melni yak nga ko ku fi ñewul wacc nga sa loxo ma sha Allah parce que fi amna yo xamanteni mom lu amul fenn jaratul kenn di dem Dakar wala ngay dem ci Yesu la ngay dem fenn lo leen bëgg rek amna fi ci marché central chez Amindoy madame Fall ñi yobbu ay sukaru koor ñi am xew ñi teranga yi bëgg sañ sé hôtesse yi ma sha Allah comme ñepp dal bay mu tourné ci 8 mars bi ñu ni soxna Amindoy mo ñu jaay tusi lool tamit mu nek ni client yi dañu am sa ciofel ah ma sha Allah Amindoy mom mo ma sha Allah ku bëgg lu baax fi ngay ñew bari na ci yow xam nga ci dara dem 8 mars bi bari na ño xamne ma leen solal wa lycée wa poste enseignante yi bari na ci école primaire yi ñu bari ma leen solal ma sha Allah te ñepp dañu contane ñepp contane wax deug yalla ma sha Allah ma sha Allah donc ñu ngi koy jaajeufal bu baax bu fekkente ni ñepp ñi nga xamanteni say client lañu man na la may nga joxe numéro téléphone bi lolou ben problème waaw waaw ci wu leer sax di wo sama client yépp nak ak sama cliente yi ak ñi nga xamanteni sax musuñu fi won ñew ma ngi leen di wo pour ñuy ñew xol ci ko fi ci marché central bi Amindoy sama numéro 77 613 19 05 le 76 322 37 37 ak sama xalé bu goor bi ma nek ci boutique bi Modou Fall son numéro 77 087 10 86 kuma jotul rek soko wowe mom dafa jot jeli yalla jeli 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 yalla u ya te chali fati nyame nana beni dakande fati jeli musu fati u ya te fati dua uni barika u ya te fati jeli musu sarama Voilà comme nima koy faral di waxe rek émission lila wax tay ma ñew ci le grand tailleur ki nga xamanteni mu fara maré le mang koy xiar bu baax mu na ndjay ma lay xiar
delu ziar bu rew di djessadia ngam jam ngam jam bu baax war ngay ñew yi gis nañ ci koor gi gaay dañ koy attaquer nak ngeen wajale koor gi goor ni ñuy wajal koor gi rek ngeen di dugg ci bismillahir rahmanir rahim mu egg ci alhamdullilah rabbil alamin legi ñaan ñu ngi ñew bu baax pour wajal client islam yi xamna dañu ne ci ñeddu bagage yi yoy kaas ye ak jaamu gëna xam nap ye ñom seen ni taaja ndogu dal ci lañ ne islam yi mais inshallah bu demé touri ci kanam rek bu ko demé ñu dal di ñew ci li nga xam moy ñaw yi xoti xalé yi correcte mu xalé yi ñoko mom ndaysan mu ngi nonu gis nga jëlama sama gaay ñom ngudda amina xam nga ñom paté ko gaay yu mëna ñew yi machallah képp ku bëgg ñew yu rafet ñew yu nice ci corte gi wala ci debi cor gi ak émission li la wax DJ Sadia fi lay xewé sa su né diaspora 73 TV SN avec DJ Sadia li la wax.